ku jënd loolu jar 40 000 nga jënd ko 30 000 lekk 10 000 wóoroo woon ku fi yëkkati teg bi jóg nga naan moor ko jaa teggi bàcce teggi paate teggi te kenn teggi wut wóoroo woon foofu ab nattukaay la moo tax bu ne ne iid gi jot na nan julli ji ki jàpp ne amul moyen du dem bu nga defee ne julli gi da ngay xëy rek dem julli ji déedéet am na ñoo xam ne mënuñoo julli ji gis nga bu bag yi génnee ba xale yi di seeti bu bag yi génnee ñu affiché liste bi ba xale yi di seeti am na ñooñ duñ dem am na ñoo xam ne buñ demee it dañ leen di xoolal moo tax bu bisub korite jotee bul defee ne ñëppay xëy dem am na ñoo xam ne duñ dem parce que moom ñoom jàpp nañ ne kenn du leen attesté léeg-léeg bu ngeen baal ma ci misaal mi bu dee tailleur day jàpp ne ñaw yee ko war a gënal julli ga fekk daa amul diplôme moo tax du julli ji bu dee jigéen comme nogay mu defee ne xolli pomme de terre bi ak mariner ko moo ko war a gënal julli ga fekk daa amul diplôme moo tax du dem moo tax jeexantalu koor gi du lu am solo yàlla na ko yàgg fekke waaye daal natt bu njëkk bi mooy bàyyi alal jàmbur yi kaa ngi yaa ngi ne la jàkkaarloog man ñoom silla jàng nañu bi alquran di jàngale koor ba agsi ci fii soxna si mujj léegi ba ca itikaaf ba jeexal ko yàlla dafa bàyyi koor rek daal ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili lu yéeme la bi yàllay jeexal yooyu muy digle mu jeexale ko ci wa atimul hajj wal umra lillah nga gis ne diggante bi lu fi yàlla def ci fi'lu amr rek bu ko nit ki defee rek mooy li muy tekki mooy wooroon na bu ko tëlee nag li muy tekki mooy da doon xiif ak mar rubba saa'imin dégg ngeen ko ci hadiis ba yonent bi na ñi woor ak bari ñuy ñàkk a lekk ñàkk a naan ba ngoon te li ñuy jële ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan xam ngeen ko mooy xiif rek yàlla na nu mucc yàlla nañ ca mucc daje yu mel nii nag daje yu mel nii saxaaba yi daan leen jaral jóg taxaw ca tali ba mbaa ca mbedd ma di xool koo xam ne man ngeen bokk dog nga seex tàndar moom seex ku ne dem ndax akala taamukumul abraar wa sallat aleykumul malaayika bu dog jotee ki nga jox tàndarma mu dog wala nga jox ko guuxu kafe wala muy ab ndaw ku ndaa nga jox ko daggu mburu mbaa ñaari kudduy ceeb am nga tuyaaba ju tol ni kooram waaw am nga tuyaaba ju tol ni kooram bu dee kooru ku baax nga am koor gu baax te rëy bu dee kooru ku yemamaay nga am koor gu yemamaay moo tax gaa ñu daan dàkk gaa yu baax ya di leen woo ca barab yu baax ya ñuy ànd ak ñoom ca mbirum dog ma yàlla na gën a yàgg suñu borom tabaaraka taala def ci barke nam ko def woon ca mag ña sunu mbokk yi ko woote muy ñoom sëriñ Sàll Aliyu nag mbokkam yi mu ko àndal ak alimatoog ñoom ñépp ku lim jum Abdul Fatah sunu wajur wa Xaaji Abbas Sàll radiyallahu taala anhu moo daan wax bàyyi leen waaraate wi te yeete moo na ko daan wax ca Louga bàyyi leen waaraate wi te yeete mu ne ndax waara mënees na ko def kuy nelaw yàq ay wax la mu ne yeete nag mooy fekk kuy nelaw nga ne ko pëkk pëkk ba mu jóg nga ne ko lu la indi fii mu dib laaj loo fii def mu dib laaj boo fi jógee foo jëm mu dib laaj loo fay fekk mu dib laaj
nee na bu la tontoo ci ñeent yi tontu yu jub boo waxee ak moom mu dégg la waaye tiim nit di wax nee na mooy waaraate mu ne bàyyi leen ko te yeete yàlla nu yàlla boole nangul boole nu sàmm yàlla nu bokk fekki déwén loo ci xam ne ay tuyaaba la ca weeru koor wa tàmbali ba fii yàlla nu bokk lépp sunu borom mi nu wax nag bu leen lekk alali jàmbur daf noo jàngal ne yonent bi ne kon nag joxe leen jooju mooy asaka muddi koor yi xam nga woor ba weer wi jeex ñu bëgg laa nattu mooy bu lekk alali jàmbur non seulement bul ko lekk joxeel ma xool nga gis kenn ku nekk fas yéene joxeel sa bopp joxeel ñu aju ceew ñépp boo calculer doo yëg ne bari na doo yëg ne dafa seer lu tax parce que li nga doon def mokk na muy weeru koor kon lu am solo la yàlla na ko yàgg fi teewe te sunu borom yokk ci barke te kum masa nangul sa koor rek yàlla na ci sunu koor yi topp su ko defee nu bàyyi xel ci xew-xew yi ci xew ginnaaw mi ngi jeex si lu mel ni laylatul xadr nga xam ne ci la sunu borom di natt ci lay nattal gaa yi budget déwén laylatul xadr layla mubaaraka nga xam ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim bu ñu ne tey ci guddi la tey la yàlla yi delluwaat ci budget yi nit ñi diw nga ne ha mu ne àdduna 100 millions nga fi amoon mu ne waaw mu ne lekk nga ci nangam mu ne waaw mu ne dese nga nangam te bu jeexee da nga fiy jóg tey lañ koy def xataa matla'il fajri kon gaañaa ngi ci liggéey bi bu jant bi soo rek ñu tàmbali ku ci nañu jox la nag moo tax koo seen muy carte rek gëmul affaire bii ndax daa bëgg a yokk wër sa gëm te li ko sunu borom wateel kenn mënu ko yokk te nag mbokk yi damay wax ne koo xam ne li nga fi am bu jeexee nga jóg fi di ko bennal moo ca gën lii loolu moo ñu yàq xaalis di ko gaspiller ak def yëf ginnaaw bu jeexee da nga fiy jóg dee ko domp par ndànk ndax du gaaw a jeex ku fi yor fi ab siwo mu tiim la ndox mi toq ñu ne bu jeexee nga dee wutal loo ko bënne yaakaar naa pusa sax rëy na yàlla na yàlla defar seeni mbir defar sunuy mbir ci def ci sunuy poos dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.